mbokk yi dal leen ak jàmm ci chaîne bi di Sen Animé Sénégal si YouTube ak seen xarit tonton Mor ñëw ak yéen ci ay histoire yu doy waar bari njariñ bari njàngat. dañu nettali ci ay jamono yàlla rekk a xam li amoon ak li ami. dafa amoon benn buur mu am benn dagam dag bi nag amoon soxna su taaru rafet kaar macha allah boole ci am ay jikko yu baax yu rafet. ginnaaw gi nag buur bi seetlu loolu bëggoon a jot ci soxna dag bi benn bis mu taxaw ci balcon moom buur bi gis soxna waa ji ak waa ji ànd xelam nekk lool ci soxna si xamut nu muy def ba mën a jot soxna si. benn bis mu tëral ay pexeem moom buur bi daal di woo dag bi ni ko de dama bëgg yónni la ci dëkk buur sàngam ci dëkk sàngam foofa nag sori na lool mu ni da koy jox benn bataaxal ngir mu yóbbul ko mu jël bataaxal bi bind ko jox ko dag bi mooy tamit dégg ndigal bu baax yàkkamti jëfe ndigalu buur bi di jël bataaxal bi génn dëkk bi dem ci dëkk booba. ginnaaw gi nag bu guddi jotee nag bi dag bi demee buur bi xam ni soxna si wéet na ci kër ga mu daal di solu xaw a mel ni kuy làqatu ñëw ba ci kër dag bi daal di fëgg ndaw si bu mu ubbee yem ci buur bi xàmme ko am ci tiitaange lool mu jox ko cëram jox ko wàccaayam dalal ko. buur bi ñëwee toog ci kaw lal bi soxna dag bi daal ni ko waaw yow sama sang bi lay wut si ci guddi gi ci sama kër ci waxtu guddi wi. waaye nag xaw na cee am xel ñaar mu ne ko yow de sama sang nga kon xaaral ma dalal la. mu ne ko loo bëgg ma dalal la ko yow buur sama sang bi. buur bi daal ni ko lépp loo ma teral ci teraanga rek nangul naa la ko. dem ci waañ wi togg fa ñetti nen yoo xamante ni bokkuñu melokaan. benn bi dafa weex benn bi daal di gris benn bi daal di beige. bi mu ko baxalee ba pare te ko ci palaat bu rafet dafa yóotu benn nen jox ko maanaam bu weex bi. buur bi daal di lekk mu neex lool nda si yëkkatiwaat beneen nen bu gris bi. buur bi xolli daal di lekk ñu ko neex na lool macha allah. ndaw si yëkkatiwaat beneen nen bi muy nen bu beige bi. buur bi jëfandikoo ba pare daal ne ko waa yow teraanga bi maanaam li nga togg lu mu doon. ndaw si daal ni ko mu ko li ma la terale mu ñetti nen yi yaakaar naa am na ca sa pale ba de te xam naa ni li mu saf nii neex na la. buur bi daal ne ko waaw man de li ma ci seetlu moo de ay nen la rek yoo xamante ni bokkuñu melokaan rafet nañ nag waaye ñu bokk caf ka. ndaw si daal ne ko waaw kon nag noonu la demee ci jigéen dafa am melokaan ñoo du duute waaye lépp benn cafka bi la ndax am na yu weex am yu gris am yu beige te nen bu ci nekk day indi cuuj. ni nen di indee cuuj noonu la jigéen di juree doom ak melokaan buñ mën a am nag. buur bi nag xam ni jabaru dag bi lépp na ko mu xaw cee jaxasoo tuuti bu daal di wax ci xelam man nag kilifa gi ma doon ma ñëw ci kii mu may juñu xam-xam kon na man de maa ngi suufeel sama bopp lool laa ci am na kersa ndax ndaw si da koo xamal ni ñetti nen yi yu bokk melokaan yëpp benn cafka bi la rek. maanaam ni buur bi ñëwee seet si beneen soxna noonu la bàyyi ay soxna yu ni mel ca këram yu ko mën a jural doom ni nen di indee cuuj te buur bi bàyyi na lu mel noonu ca këram. buur bi nag bi moo xaw a jaxasoo tàggoo daal di ñibbi. waaye bi mu toogee ci lal bi ndekete benn jaaroom bi mu takkoon jot naa rocceeku daal di des ci lal bi. waaye jabaru dag bi tamit seetlu ko. bu buur bi demee soxna si moo daal dem daal di tëri. biñ toogee ay fan bi dag bi ñibbisee ñëw fekk si soxna si ci këram. waaye bi mu demee bay tëdd toog ci lal bi ci la seetlu ci wetu ngegenaay bi ndekete am na jaaro bu fa ne. bi mu gisee jaaro bi nag am ci mbetteel lool daal di tiit daal ni waaw lii de jaaro buur bi la ndax kii moom yàgg na ak moom ay ati at moom amu ci sax xel ñaar lii moom buur bi moo ko moom kon dafay ñëwoon ci sama kawlal fàtte fi jaaroom. kii de bett na ma ndax xaw ma nu mu fiy def sama kër ba ab jaaroom di réer ab jaaroom di des ci sama kawlal lan la fi doon wut si. loolu nag jaaxal ko lool moom dag bi xelam daal di ñaaw mu ne kon li mu ma yónni woon daf maa bëggoon a sorale sama soxna ngir gën koo jige di ñëw sama ginnaaw. waa ji daal di meren soxna si xelam ñaaw lool jigéen ndaw si waxatutoo ak moom mel ni ku ko mere lu mat juróomi fan. ndaw si tamit coppite gi nga xamante moom la jëkkëram soppi ci ay jikko daal di ko jaaxal moom itamit ndaw si xelam ñaaw
mu jàpp ni ak lim defal jëkkëram yépp mbaa jëkkëram dafa gis keneen ku dut moom. bi ko loolu jaaxalee nag mu daal di jël ay bagaasam moom ndaw si daal di ñibbi ci kër ay waajuram. bi mu ñibbisee ci këram fekk baayam baay bi tamit tiit ci lool am ci jaaxle ni ko waaye yow loo des sama kër loo joteeg sa jëkkër. ndaw si de xamal ko ni man de sama jëkkër coppite gim coppite laa xamul waxatut ak man daf maa mere ay fan a ngi nii bi mu jógee tukkeeg léegi maanaam daal xamal ni baay bi sama jëkkër daal daf maa bàyyi ba nga xamante ne daal mënatuma faa toog waaye nag xawma lan la moo tax ma jël samay bagage ñëw jibbisi. baay bi daal ni waaw lii de lu doy waar la waaye dinaa ko lijjanti. baay bi nag jug nag ak pas-pas dem ba ci buur bi daal di sëgg ci wetam daal ni ko yow sama kilifa. buur bi na ko waaw yow lan moo la indi fii. li ma fi indi mooy dama amoon sama benn tool bu rafet a rafet ma jëmbat ko ba mu màgg am ay meññeent yu rafet mu nekk tool boo xam ne bu mucc ayib waaye sama tool boobu bi ko sa dag bi soxla dama ko jox ak yéene boole ko di ko ci ñaanal. waaye ñu dem ba jëmmi jamono ci fan yi ci ginnaaw mu daal di soppi jikko mu daal jël sama tool boobu daal ko caxate lam ca waroon yëpp defatu ko arroseetu ko toppatootul meññeent yi ba sama tool boobu daal fi ne nii maanaam yàqu na jaxasoo na garab ya wow jëm ci naax saay ndax salfaañe gum ko salfaañe. bi buur bi déggee loolu nag daal di wolu dag bi ñëwee mu ni ko yow nan la mën a nekkee kii nga xam ne daa jël ab toolam bay ko jëmbat ko toppatoo ko ba mu rafet li ci war yëpp mu am ko mu jël ko jox la ko ci sa xol bi sedd guy nga jël tool boobu caxatee ko toppatoo ko la ca war daal ko salfaañe. dag bi nag bi buur bi waxee loolu mu xam ni kii li mu wax ay léebu la. dag bi daan ni ko waaw buur tool boobu de doon naa ko toppatoo waaye bi ma ñëwee ci tool bi damaa ñëw fekk fa gaynde ga dugg ci tool ba bëgg koo jaxase bëgg maa song. buur bi nag kooku waxee loolu rek xelam den yar ca moom ndekete jaaroom bi mu fàtte woon dag bi gis na ko ci kaw lalam ci xelam daal ni nag fi na ne man mi nag maa dugg. buur bi gestu dag bi daal ni ko dalalal sa xel bu fekkoon sax gaynde ñëw na ci sa tool boobu ñeem dëgg la waaye taxawu fa daa demaat bàyyi tool ba noonu lekkut ci meññeent ne nag yàqut garab ya noonu li génnaatee ca tool ba bàyyi ko nam meloon te yàqu fa dara. daa ne dag bi kon nag sa tool boobu mën nga cee delluwaat toolu àjjana boobu da la koo bàyyil kon amatoo dara loo ci ragal. mu ni buur bi kon de bu fekkee noonu la demee mu wër ma ne gaynde gi moom doxantootu ci sama tool ba fay yàq wala jaxase kon loolu dina dal sama xel na jàppal ni dinaa delluwaat ci tool boobu bay ko toppatowaat ko ba mu gën a meññ. mu ne ko kon nag yàlla na la ci yàlla dimbale te dara du ko yàqati am nga sama kàddu loolu moom dootul amati. ci kàddu yooyu ci dégg-dégg bàyyi ndaw si nag jàpp ni xam ni léegi doomam mën naa delluwaat ci sëyam. ndaw si tamit dellu ci sëyam taxaw nu ba tey li xew. léegi buur bi ak dag bi ci seen xarañ ci seen teggin ci seen sutura faj nañ loolu te siiwut ñoom dong ñoo xam. dag bi sax ginnaaw gi delluwaat na jaaro bi ca lalu buur te buur yëgu ko. ci kaw wax yooyu nag ku ci nekk am ci dégg-dégg maanaam problème ba yem foofu lépp jeex ci jàmm. ci kaw yi kàddu rek kàddu yi tegge ne kàddu yu rafet buntu feeñ na fa ba jàmm dellusiwaat. kon nag mbokk yi ñu jàngat ci bu baax ngeen bañ a fàtte abonné ci chaîne bi ñu dikkaat ak yéen ci yeneen histoire yu gën a bari njariñ gën a bari njàngatu àdduna. commentaire leen soxla nañ seen xalaat partager leen. ki leen koy niloon di seen xarit tonton Mor ci seen rubrique les histoires de tonton Mor ba beneen yoon.